daleen ak jaamu mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi comme ni ñu koy faral di defee ak ay jàngat révélation yu am solo yi nga xam ne dañ koy faral di dégtal loi amnistie bi nag jamono bi mooy nekk li nga xam ne nag moo di actualité ndax loi bi dina jàll am déet loolu lépp dinañ si dikk ak ay jàngat ay révélation pourquoi président Macky Sall nag bëgg voter loi bi loolu lépp dinañ si dikk avantage yi si moom lay jëm wala si président Ousmane Sonko ndax moom it loi amnistie bi dina si bokk am déet ndax bu si bokkee tamit dina si am avantage nga xam ne nag li nga xam ne tegoon nañ ko si kawam yëpp dafay teggeeku bu boobaa nag mën nañ ne moom président Ousmane Sonko dootuñ ko toppate si dara liñ doon wax dootul mën a bokkati say élection fii ak 5 ans yooyu yëpp dafay mujjee nax saay kon moom dafay mën a bokk si ay élection fii ba 5 ans buñ ko fi tëggee loolu lépp dina si dikk ak ay révélation ay jàngat yu am solo comme niñ koy faral di defee rek bu fekkee gan nga si chaîne bi comme niñ koy waxee bul fàtte abonné like vidéo yi jaa ngeen jëf. waaw Macky Sall xam nga moom moo fi toog sénégalais yi adduna bi yëpp di ko dégg mu ne moom dina aar Sénégal bu ba muy dem gars yi ne ko dossier Mame Mbaye Niang mu ne si loxo justice la nekk dossier Adji Sarr si justice la nekk. comprendre nga waaye léegi moom noonu mu doon sàmmee justice su réew mi est-ce que mënul woon continuer noonu rek même buñ ko mais fii cadre Casamance yi woo nañ ko ñaan ko ci njëkk ak teraanga mu traité leen escroc wax leen lu ko neex kon kay moom amnistie bi moom moo toog ñëpp di ko dégg mu ne ku ko bëgg ku ko bëggul ku ko d'accord ak ku d'accordul moom da koy def yow léegi yéen lan moo tax waxu leen ko bu mu ko def sa waay nit ñi duñ ay dof gis nga li ngeen di xalaat nii bëgg Maodo wallahi alazim esuma wallahi sénégalais yi dépassé nañ ko bu yàgg Sénégal ay super intelligent ñoo fa nekk dama ne la sénégalais yi dañoo tëdd mel nelawuñ amul benn tànk buy Macky Sall di teg te nit ñi xamuñ ko amnistie bi li ci laxasu ak li ci nekk ñëpp xam nañ ko moom Macky Sall moom la neex mu def ko gis nga ni ñu ko neexee woon mu empêché Khalifa Sall ba bokkul ci élection 2019 ni ñu ko neexee woon ba empêché Karim Wade bokkul ci élection 2019 2024 bi ñu buggee ñu bokku nen est-ce que comprendre nga bu baax bu leen bëggee rek indiwaat pour intégrer waat leen def na ko ci force Macky Sall ba fii may wax ak yow moo yor cëggalu juyam amnistie bi nekkul da koo def pour lu neex Pastef de non da koo def ngir intérêt tuuxi duuna catastrophe yi mu fi def boobu ba léegi moo tax mu indi ko bëgg a wax ne nag léegi président Ousmane Sonko bokk na si ak lépp lu fi xewoon si ay caaxaan jubadi ak ndëng te ngeen nekk bëgg Maodo réew kenn du ko yor ci ay tappale depuis 2012 ba léegi ci ay tappale ngeen nekk dama ne système bii ils sont foutus ndax bu fekkee Pastef 2014 la judd ba fii may wax ak yéen amul leen benn mbër boo xam ne mën na jàmmarloo ak Pastef président Ousmane Sonko leen doon wax ngeen ne bokkul ñu indil leen Bassirou Diomaye Faye waaye amul leen courage ak volonté pour ñëw ñu dem si ay élections si désolé bëgg Maodo vous êtes foutus Sénégalu 1960 Sénégalu 1980 ak Sénégal 2024 xaajutul bay nekk benn voilà livre la bind teg tuddee ko solution bu ñu ñëwee làkkul sénégalais yi ay anglais wala mu làkk leen ay espagnol déedéet seen làkk la leen làkk waxul comme politiciens yi fi nekkoon dama leen defaral ay micro yoo xam ne da ngeen di ŋaang rek wala ay robinet yoo xam ne day génnee maafe non waxul loolu dafa ñëw indi programme am teg wax ci mbay wax ci santé wax ci éducation wax ci économie wax ci sàmm xam nga wax ci napp wax est-ce que comprendre nga sénégalais yi xam ne kat kii li mu leen wax wuute naa gaa yi fi nekkoon lam leen doon wax politiciens yi fi jaar yëpp bu ñu musaan a ñëw programme mais moom projet société la andi projet société xam nga c'est-à-dire il faut ngeen yëgal niveau débat bi quoi su fekkee da ngeen bëgg ñu ak yéen ñu waxtaan
il faut ngeen yëgal niveau bi mais vraiment yéen niveau bi ngeen di waxtaanee ak ñun ak ni ma déggee ni ngeen nekkee ci réseaux sociaux yi ak plateau télévision yi ak site internet bi niveau bi dafa baax bi trop bëgg Maodo moo tax ñun duñ am envie sax pour waxtaan ak yéen way non bul déformer waxu jàmbur c'est-à-dire ñaari wax yi ngay wax nii sax delluwaay bi benn la rek xam nga tey Karim Wade tey dañ koo indil 138 milliards def naam deful mais de toute façon am na dossier Khalifa Sall dañ ko indil dossier def na am deful tegal nañ ko Idrissa Seck dañ ko indil dossier def na am deful en tout cas am na dossier parti socialiste licence de pêche est-ce que comprendre nga président Ousmane Sonko nag bëgg Maodo ana fan ngeen ko mën a tegalee dossier boo xam ne corruption la wala mbirum ger wala mbirum luubal bu ngeen ko amoon génnee ko li tax ngeen jëfandu ci coowal Adji Sarr ak Mame Mbaye Niang diffamation continuer fa ngeen mujjee corruption à la jeunesse diffamation ci àddina loolu nan lañ ci mën a condamner nit ba ne moo tax du bokk ci ay élection est-ce que comprendre nga ah dama ne la Khalifa Sall tegal nañ ko fi dossier Karim Wade tegal nañ ko dossier Idrissa Seck tegal nañ ko dossier parti socialiste tegal nañ ay dossier licence de pêche def na ñoom defuñu ñoom ñoo xam ak yàlla mais président Ousmane Sonko amul benn dossier boo xam ne teg nañ ko ci table bi ne kii luubal na wax dëgg yàlla dëgg Maodo xam nga waa ji du seen morom du seen maas yàlla xam na ko voilà waaw bëgg Maodo xam nga yow problème bi mooy da ngaa xamul histoire quoi frère je suis désolé dama ne la Nelson Mandela tëj nañ ko ci kaso bi ay ati at rey ay nitam bi yàlla defee mu génn dafa woo ñeneen beneen camp ba maanaam ay ennemis ñoom daan reyanteel ñooñu la woo ñu leen kaay leen ñu gouverner defaat ay réforme Afrique du Sud jëlaat ko tegaat ko ci raay bi ba jàmm dellu si waat foofu xeetu racisme bi amoon Afrique du Sud amutoon fenn si àdduna wala bokkoon na si réew yu ëpp racisme est-ce que comprendre nga boo xamul histoire da ngay déglu quoi wala nga dem gëstu voilà am na ay loi amnistie ngay wax mais kooku dafa dem woo ñële ne leen ñëw leen ñu gouverner xanaa loolu kay moo gën a dee woo leen ne leen ñëw leen ñu gouverner jëlaat Afrique du Sud xoolal tegaat lépp ci raay bi te beneen bi ngay wax nii tamit wax dëgg yàlla man bëgg Maodo nit ki lépp looy seede war na la leer lépp looy seede war na la leer kuy wax bu àndut ak xelam ñi lay déglu war a ànd ak seen xel président Ousmane Sonko musul demandé négociation ak Macky Sall loolu xel da koy mënta nangu sax koo xamante ni que nii sa waay bi ñuy gën a tar affaire bi di gën a métti affaire bi di gën a difficile nga woo ko dialogue devant tout le monde mu ne la deew ma wuyu jiw ma nga indil ko ñaari dossier tegal ko xam nga ba li ci xew yëpp xew waxuma laa nag ba nga xamante ne que nii Macky Sall daanu na Macky Sall nguuram jeex na yow ki nga xam ne bi muy nekk si diggu ndëndam nangu woon négocier ak moom koo di nga bàyyi yow ba nguuram jeex nga xam ne jeexal na dafa war a dem nga naan ko kaa ñu négocier voilà c'est-à-dire bu leen manipuler quoi ñun ëpp leen ñu xel Idrissa Seck dem na fi kër président Ousmane Sonko weeru koor fajar lan la ko wuti woon kat moo ko yónni ñun ñëpp xam nañ ne Macky Sall moo ko yónni Macky Sall moo taxoon mu dem fa lu tax Macky Sall yónni ko fa est-ce que comprendre nga bu baax Macky Sall moom moo toog woote dialogue woote waxtaan président Ousmane Sonko du président de la République day négocier ak Macky Sall wala di ko woo naan ko mais Macky Sall loi amnistie bi ngeen di wax nii ngeen yaakaar ne lan la Macky Sall da koo def c'était juste pour prétexte pour wane ne président Ousmane Sonko mën na si jaare bénéficier wu mais non demeewul noonu 1000 milliards yi 29 milliards yi sàcc yi ngeen sàcc ci réew mi suufu réew mi crime yi ngeen def ay ñoom général Moussa Fall ay ñoom commissariat ñaawteef yi ngeen def ba dossier baa nga
cour pénal international mais loolu ngeen bëgg a faxas loolu sénégalais yëpp xam ngeen ko adduna bi yëpp xam ngeen ko dama ne ñaaw teef gi ngeen def depuis mars 2021 ba léegi la Macky Sall bëgg a faxas xam nga dugal ci loi admissible yi naan président Ousmane Sonko ñun demandé wuñ leen ndimbal wala wàllu dama ne la jamono yi muy métti di tar ndem boobu leen jàmmarloo ak yéen xoolal duma leen comprendre nga ba avion ba tàkk ba sëñ Mountakha daal di woote ne leen teg lépp si suuf dem boobu leen négocié wul ak yéen waxuma laa bi nga xamante ne que ni seen nguur jeex na le 2 avril ngeen dem seen yoon système ba mabbu ñu tabaxaat beneen Sénégal bu bees kuy wax bu àndut ak xelam ñu lay déglu war a ànd ak seen xel jënd leen si seen caaxaan yi ngeen nekk bëgg Maodo voilà.